waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom benn fukkeel bi ak ñeent muy numéro 64 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp ci waxtaanu démb wi ñoo ngi taxawoon ci ñetti julli yoo xam ne moom dafa laaj nit ki gën ci góorgóorlu ba du ko raw muy jullik tàkkusaan gi ak jullik fajar gi ak jullik gee gi ndaxte bu ci ne dafay fekk nit ñi nekk ci lu leen soxal ci julli tàkkusaan gi day fekk nit ñi di door a wàcc sonn lool ñii doon nelaw bay nga xam ne boo wàccee añ fi bëgg fee nelaw tuuti looloo tax waxtu julli woowu dafay naqaree sàmmonteel dafay laaj beneen effort bu gën a dëgër bokkut ak tisbaar gi nga xam ne day fekk ñëpp kenn du nekk ci nelaw ñaare niki noonu waxtu fajar day fekk nit ñi door a yeewu niki noonu waxtu gee day fekk nit ñi nekk nag ci programme reer ak maanaam yeneeni mbir yoo xam ne ñaare mën naa tax ba ñu fàtte géegi wala duñ ko julli ji ca mbooloo ma ñetti waxtu yi nag looloo tax ay texte ñëw ci sharia di wane importance bi ci nekk ak koo xam ne faat na ko yiwu réy wi nga xam ne moo koy raw jullit bi war koo xam bu baax a baax waaye rawatina ki nga xam ne dafa bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala nay moytu di sànk wenn waxtu waaye rawatina ñetti waxtu yi bokk na ci li ñëw ci jullik gee ak jullik suba ne jullik tàkkusaan moom démbu waxoon nañ la ci ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku julli gee ci mbooloo dafa mel ne taxawe nga xaaju guddi gi maanaam dafa mel ne julli nga xaaju guddi gi ku julli suba ci mbooloo dafa mel ne julli nga guddi gi yépp foofu nag lim ci jublu bu fekkee ne da nga jullee geege ca mbooloo ma ba pare jullee suba ci mbooloo mi kooku dafa mel ne julli nga guddi gi yépp kon julli ku ci ne xaaju guddi gi lay tollool loolu li koy leeral mooy beneen xadis boo xam ne al imam Abu Dawud moo ko solo ne yonent bi ne ku jullee gee ci mbooloo dafa mel ne taxaw nga xaaju guddi gi ku jullee gee gi ak fajar gi ca mbooloo ma dafa mel ne taxaw na guddi gi yépp kon gee gi xaaju guddi gi lay tollool maanaam day boo jullee gee ca jàkka ja dafay mel ne yow julli nga xaaju guddi gi yépp
boo jullee gee ak fajar dafay mel ne dangaa taxaw guddi gi yépp di ko julli xoolal koo xam ne dafa taxaw guddi gi yépp di ko julli tuyaaba ji muy am ka jullee gee ak ka julli fajar ca mbooloo ma da koy am waaye nag bu ci tegaatee nag di julliwaat kooka tuyaabaam mooy gën a bari maanaam lii buñ ne tuyaabay julli guddi lépp la teewul nag ka jógaat nag di defaat effort di julliwaat guddi kooka mooy ëppale tuyaaba te ki nga xam ne dafa bëgg a xaritoog yàlla moom day jéem a góorgóorlu ci julli guddi gi maanaam di ci jéem a julli kem kàttanam ginnaaw bi nit ñi nelaw moom mu jóg nag jéem a julli foofu ab diir moo xam lam man fanweeri minute waxtu wala lu ko yeesu wala lu ko ëpp kem rek ay programme am loola bind yooyu dinañ ci ñëw wane ne moom loola bokk na ci li nga xam ne xariti yàlla yi duñ ci sàggan dañ ciy góorgóorlu seen kem kàttan muy julli guddi julli gee googu ak julli fajar mooy ñaari julli yi gën a diis ci naafiq yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne julli gi gën a diis ci naafiq yi mooy julli gee ak julli fajar mu ne nag bu fekkoon ne xam nañ li nekk ci julli gee ak julli fajar donte dañuy raam di ñëw sax danañ ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne man de xaw tuuti ma digle ñu taxawal julli gi ma digal benn waaye mu jiite ma dem ànd ak gaa yoo xam ne dañuy yore ay mat ñu dem ci ñi nga xam ne dañuy bañ a julli si ma lakk seen kër yi ci seen kaw hadis boobu mi ngi ci Bukhari ak Muslim kon lii da lay wanal importance bi julli am xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu amee yërmande nga xam ne mooy ki ëpp yërmande ci xeet wi bu demee ba xalaat ne ñii julli siwul day lii la nara def ci ñoom wala boog xaw tuuti mu def ko boobaa mooy wane ne kon ñàkk julli gi lu diis la bàkkaar bu diis la ñàkk julli si gi rawatina nag ci julli gi muy julli gee ak jullik fajar bokk na sax ci saxaaba yi ñoom ñàkk julli si gi fajar ak gee buñ daan gis ku ko daan def rek ñoom dañuy tàmbalee ñaaw ci moom njort Abdullah ibn Umar daal di koy solo ne kunna idha faqadna ar-rajula fi al-fajr wal-isha asa'na bihi adh-dhann nee na ñun daal jullik fajar ak jullik gee moom kuñ ci daawul gis rek suñu njort day daal di ñaaw ci moom mooy daal di tàmbalee xalaat ne am naafiq la ndax lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ñaari julli yi gën a maanaam julli gi gën a diis ci naafiq yi mooy jullik fajar ak jullik gee looloo tax ñoom ku ko daan tardé rek ñoom seen xel duutul dal ci ñoom te ci jamonoy saxaaba yi sax ñoom ñaare moom jullik mbooloo ci boppam ñoom dañ ko daawul sàggane ba nga xam ne ñaare ki ko daan tardé benn mu doon koo xam ne ko am ngànt la comme ab gumba goo xam ne amul ku ko wommat wala yu mel noonu wala ku feebar ba tëdd wala boog am naafiq rek moo tax saxaaba ba wax ne mooy jamono joojañ kenn daawu ko tardé maanaam di bañ a ñëw lu dul ab naafiq ñoom buñ daawul gis nit du julli si ci jàkka ji ñoom dañuy ñaaw ci moom njort xam ne kooku day boo moytul am naafiq la lu dul nag bu nee ne nit ko am ngànt la loola nag mooy jamono ja nga xam ne nit ñi xam nañ lan mooy julli mbooloo jamono ja nga xam ne ngëm yàlla yi dafa dëgër jamono ba nga xam ne xam-xam ma ngay dund ci nit ñi noonu la nit ñi doon fonke julli ba nga xam ne koñ daan gis doo julli si ci jàkka ji sax am naafiq lañ lay jiiñ jamono ji nag xam-xam daa tàmbaliwaata dellu gannaaw li ko waral mooy ñi koy jàngale dañoo bariwul man nga dugg quartier bi lëm daanaka ñu néew a néew ngay gis ñu wara taxaw di jàngale xam-xam nag bu tësatul ni mu war a tase nit ñi dem ba sori ko lool nga xam ne nit ñi ci bare lu bari ci seen diini dañ koy réere duñ xamati lan la yàlla bëgg ak lan la yàlla bañ dañuy mujj jaamu yàlla yu bari dañ ciy dellu gannaaw rawatina nag
buñ demee ba bëgg génnee xam-xam boobu ci njàng mi nga xam ne moom la nit ñi jàng léegi ñu séparé njàng yi naan njàngum diine ak njàngum àdduna nga xam ne ñaare kay jàng njàngum àdduna ñu ne la yow moom daanaka njàngum diine doo ca sori loola dafay indi ak yàqute gu réeréeréeréy mooy lan mooy nit ke di passé temps bu baree bari ci dundam te fekk dara ci diine ji xamatu ko ca bu ko defee nituk àdduna rek lay doon koo xam ne àdduna rek a koy ñor àdduna rek a koy saf te loolu bu xasee am ci nit ki day mujj jaamu yàlla ci boppam da koy bàyyi duuti ci góorgóorlu looloo tax ñu gis ndaw ñi nga xam ne léegi ñooy jàng àdduna ñu ci bari ci ñoom ñuy gis ci ñoom ak ñàkk ittewoo ak jaamu yàlla donte nag am na ca ñoom ñoo xam ne ñoom ña ngay góorgóorlu ba macha allah kenn rawu leen waaye boo doon xool ca école ya da ngay gis ne ñu baree bari ca ndaw yay jàng nañ war a ittewoo jaamu yàlla day des lool ba ñenn ña sax nag moom dañuy féeteerlu lool di bu dee ay jigéen ñuy col gu bon bu dee ay góor yi lay di gën a doon seen ittee ñaare du doon mbir yi diineeg yooyu bu ko defee da ngay mujj boo doon laaj ca ñoom ñaan ñooy koy julli sax ñu baree bari day du ñemee tàllal seen loxo dañuy dem sax ba bàyyi julli complètement ña cey julli it seeni kër la ñuy jullee te dañ koy këppal jàkka ja moom ñu néew ngay gis ñu di ko ca fonk te julli ga sax daanaka daal nañ koy defee day xaw a doy waar waxantuma laa nag yeneen yi ci des tudd yàlla yeeg yooyu moom kenn waxatu ko nga xam ne day dem ba siin àdduna yépp mbiru àdduna kese lay doon amma siin alaxira moom nañ koy sànke sax dafay yéeme lool niki noonu ngay xool ca jikko ya xool ca yeneen yi xam nga ne jaamu yàlla moom bu xasee sànku rek jikko ya noonu lay sànkoo ak yeneen ya nga xam ne islam moom la indi yépp day mujj kon aw tura fay des waaye lay lislaam moom daanaka doo xam lan moo ca desati loola nag la koy indi mooy nit ñi sànk xam-xam mooy ittewootuñ jàng xam-xam yar ci lislaam ittewootuñ ko dem rek di ittewoo mbirum àdduna loola mooy dem ba nit ki dem ba nga xam ne lépp lu ko diine ji digaloon daf cay sàggan lool kon tey boo gisee tey jàkka yi ni mu widde nga xam ne daanaka daal ñi ëpp ci nit ñi seeni kër la ñuy jullee te sax biir kër yi saxit ña fa dul julli dañuy bari lool même da ngay gis kër goo xam ne borom kër gi moom dana julli léeg-léeg sax dana góorgóorlu bay dem ca jàkka ja waaye xamul waa këram ñi ngi julli xamul julliwul moom daal boppam la res bu ñëwee fekk ñëpp yi nelaw ci fajar gi du leen sax yee ñemewu ko sax loolu lu doy waar la loolu mooy wane ne kon nit ñi nag ñi ngi sori lool ci sori borom bi tabaraka wa taala te xam nga ne julli moom ka dem ba nga xam ne bàyyi na ko nga xam ne léegi julleetul wala dem ba nga xam ne ay julli daf koy raw yoo xam ne du ko fay wala muy nelaw waxtu yu julli yi nga xam ne fajar moom ci heure nelawam la bokk niki noonu heure tàkkusaan bi ci heure nelawam la bokk yooyu julli toujours ci nelaw la ko ñooñu nit ña ngay def mbir yoo xam ne loola rek a gaaw ci merom borom bi tabaraka wa taala loola bu xasee di am ci société loola dafay indil merom yàlla ci boobee société wala boog ñay def tif joojee kon nañ jéem a góorgóorluwaat ci tasaat xam-xam rek moo mën a delloowaat nit ñi ci yàlla ndax nit ñi kat buñ xamee li yàlla teg ci julli yi ak lim teg ci bépp jëf yu baax ci ay tuyaaba xamit nag li nekk ci danse ci bàyyi ko loola moom duñ ko mën a booleek nag di ko bàyyi di bàyyi jëf yu baax yi wala boog ñuy def jëf yu bon yi kon xam-xam lu mu gën a tas nit ñi gën a jëm ci yàlla waaye lu mu gën a dellu gannaaw ci société nit ñi gën a sori yàlla kon nañ ñépp jóg xam ne tas xam-xam responsabilité la ci bépp jullit ñu fexe ba xam-xam yaatu ñépp di ci jot ndax ñépp mën a delluwaat ci seen diine mën a gërëmloowaat borom bi gis nga nit ñi buñ tàmbalewaatee delluwaat ci seen diine nga gisaat jàkk yi dundaat nga gisaat lépp tàmbalewaat di normal ba mujj yàlla daal di bëgg nit ki bu yàggee sax mu weesu bëgg ko waaye day daal di doon ba doon ab xaritam ndax góorgóorlu ga bi góorgóorlu ca diine ja ne doon xaritu yàlla moom góorgóorlu dëgg la laaj effort dëgg la laaj jéem a fexe ba yàlla gërëm la ba jox la ak xaritoo ne xaritoo ak garaat la boo xam ne moo gën a kawe ak mbëggeel ne yàlla moom bëgg na bépp jullit
kem rek la nga baax kem la nga gëm kem la nga koy topp loolu bëgg na la ci waaye nag xaritoo moom beneen garaat la mooy nag yàlla nag gërëm la gërëm koo xam ne daf lay boole ci ñi nga xam ne nag dafay xaritoog ñoom te loola la koy wane maye mooy nit ki góorgóorlu ci diineem góorgóorlu ca diine la koy indi mooy jàng xam-xam kon buñ bëggee xaritoog yàlla nañ jéem a góorgóorluwaat ci jàng xam-xam nañ jéem a góorgóorluwaat ci xam suñu diine nañ jéem a góorgóorluwaat ci ittewoo diine ji loolooy tax kat la yàlla bëgg yépp ñu nekk ca waaye buñ ko bàyyee rek la ñuy mujj defaat mooy di sori yàlla ndànk-ndànk bis bu seen ñu koy gën a sori ba mujj nag ñu jekki-jekki bokk sax te ña gën a sànku te ña yàlla gën a bañ ña nga xam ne seen mbir lépp la ñuy taxawee yépp yàlla bëggu ca dara léeg-léeg nga gis nit koo xam ne programme am da nga na xam ne lii moom yàlla bëggu ci dara programme am déglu musique la programme am fecc la programme am seetaan ay filmo la programme am jëw la programme am jaxasoo ki góor ak jigéen yoo xam ne dara dëgganu ca yooyu rek ay programme waaye dem jàkk ji julli ji ubbi sa alquran jàng toog di defi azkar toog di diglu xam-xam yi yàlla bëgg doo ko ci fekk ci benn toog jékki-jékki ne damay woor lu dul weeru koor doo ko ca fekk di joxe alalam ci yoonu yàlla doo ko ca fekk dara lu yàlla bëgg doo ko ca fekk la ko teg mooy sori diini ji sori xam-xam noona lay def di gën a xóot ca bàkkaar ya ba far yàlla lu taseeg yàlla ca loola mu doon musibaam yàlla nañu yàlla boole ci ñi xam ne dañuy jëm ci diine yàlla nañu yàlla boole ci xaritam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي